asalaamaaleykum mbokki Sénégal tey dañoo ñëwoon fii nga xam ne moo di stade Léopold Sédar Senghor ñëw xool si situation bi nga xam ne moo fi nekk parce que c'est le leader du PASTEF les patriotes moo wootee fii le 8 novembre incha allah ñu ñëwoon nag bëgg a waxtaan ak mbokk yi fi nekk patriotes yi fi nekk ak liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi fii ñu xam nan la ñuy préparer bés bi nan la ñuy préparer le 8 donc sans plus tarder dañuy dugg ci biir gars yi jox quelques personnes micro bi ñu wax ñu nan la ñuy jàngatee bés bi ak nan la ñu gisee bés bi. waaw tey Amine TV ñëwoon doxantu si stade Léopold Sédar Senghor. waaw bëgg a xam nan ngeen di préparer le 8 bi bëgg a saafoon teg patriote yi waxtaan ak ñoom di leen laaj yéen patriote lan la ngeen di préparer le 8 bi. waaw dafay tudd ñu ngi préparé bu baax a baax parce que vraiment que bés événement bu mag a mag la ku sori ma woote si jàmm ak salaam bu ñëwee day wax su waxee dañ ko bàyyi xel dund ko parce que ay waxam caaxaan quoi parce que nit ku sell la nit ku baax la. vraiment gëm naa fii daal incha allah si kàttanu yàlla. grand yaa ngi Amine TV mais grand stade bi yaatu na de grand gis nga li yëpp. ma xeeb naa li yaatu na de nga foog ne pro dina ko mën a fees. non del xeeb naa ko sax man xeeb naa ko loolu du yàlla. mais yow ñu dégg ne pro nee na bu ñëwee dafa am après le 8 avant le 8 mais aussi dafa am le 8 léegi yow noo jàngatee loolu lan ngay xaar ci pro en fait bu ñëwee. xam nga ku sell ki waxam fi dina bàyyi xel li mu wax rek. dana bàyyi xel quoi bon moom moo woote nañ ko xaar tëj ko mu wax ni day ñëw ko quoi voilà c'est ça. di arrêté nag président Diomaye Faye surtout président na nga xam ne premier ministre bi ngay bàyyi xel nii du yoon Sonko jox ko gëdd ak xam ak yelleefam parce que loo am yàlla ak moom la Sonko kenn du ne mel ni moom si kaw suuf Diomaye na nga bàyyi xel Seydina Ousmane mu sell mi loo am ginnaaw yàlla ci moom la surtout li mu bëgg ci yow dafa ko bàyyi mu toxal lu mu bëgg ci yow parce que ñaar ñëwoon kenn na bàyyi xel Ousmane du xam fa àll na ko bàyyi xel bu baax a baax mu la conseillé ñu nit ñu war a bëgguñu la ay Abdourahmane Diouf ñun bëgguñu la. waaw yow noo def boo xam ne Diomaye dafa tere Sonko mu doxal noo def boo xam ko. non waaw ñoom xam nga man grand nga baal ma nga ñoom seen biir ba Sonko ba mu ñëwee ba teggi ñu ay ñoom marito ñaan parce que même système bi la quoi. moom sëñ bi ba tey mu ngi bi pale boo ñëwee Sonko lu koy métti mooy di fi nekk bañ fa jóge ko mais état Diomaye Faye amay droit ak fit nga jëlee fi ñun te fa ñeneen gars yi toxal parce que ñun ñoo yàq xel Diomaye tey bu ñu xëyee suba ñu ngi si moom ba ngoon jot yàq xel président Diomaye mais loolu yoon. léegi dama dégg benn slogan bu bees As mooy Diomaye mooy As. mu am Sonko mooy Diomaye mooy Sonko léegi ban ngay foog ne réellement mooy dem quoi. As mutul nekk Diomaye Sonko. As ba mu ñëw yàggul As dem xew As ba ñuy campagne boobu ñu ko fay di sànni xel ay Pastef As gëmul projet bi gëmul si dara gëmul ko si parce que lu kenn moom ragal la tàppe la bu dee moom la kenn ko fal président parce que moom xamuñu ko As tollu fenn Sonko Diomaye mooy Sonko mais Diomaye président de la République am na fulla ak fayda mat sëkk nga dindi ñi teg fii te xam Sonko mooy kan ak mu toll si yow nga lay conseil Sonko ku sell ki ngay wooyee ku baax ku tabeki kooku boo ko dul rek incha allah amul ku la téye si kaw suuf réew mi nag moom foofu day baax parce que ñii ma gis nañu doxal de jub ak jubanti mais Diomaye na nga bàyyi xel ku sell ki xoolal kii nu baaxee kii xool ko ñun ki lañ gëm de ak ci Seydina Muhammad kii mooy ku baax ku sell ku wóor kii mooy lépp mooy àddina incha allah di nga Sonko moom ñu bëggee am jàmm ak salaam loolu ba tey mu ngi fi de on nekkul de ñun ay xale gën la ñun loolu ba tey mu ngi fii Sonko par force gàtt mbaa Sonko élection par force amuñu wusee ñun ba tey ñu ngi fi de toujours métar mën nañ xëy di xeere Sonko leen gëm bu bëggee jàmm ak salaam lañ béy Sonko mu bokk élection yi mu gëm waree waaw parce que Sonko leen gëm ñun mën nañ ba tey mën nañu mën de te luñ de te mbuudu ngaan yu ay xale lañ gis nga maa ngi entraîné suba ngoon pare nag barki Serigne Salim Mbacké amul négocier par force day bokk la wax bu amul négocier par force day bokk amul mbindeef bu tax lu bokk gisuma ko. gannaaw Sonko lan la nga téye ay caaxaan loolu jeex na léegi lii moo xew léegi na wax ci lii par force day bokk élection yi incha allah ma ne ñu ngi organisé ñan la ministre de l'Intérieur ku teg premier ministre ma formé Sonko par force day bokk ci élection yi laa wax nu mu gën a gaawee amul négocier loolu moo sama baat ci kaw day bokk day gagné élection yi ci kat incha allah góor ok
waaw mais 2029 nag des na sama waaji te gaa ba gars yi nee nañ dëkk bi fi mu toll nii dafa xaw a dëgg gënuñoo tam ñu gën a concentré wu ci liggéeyu dëkk bi balaa ñuy wax 2029 non 2009 dawagul quoi lu nga mooy taxaw nii ñun Sonko Sonko fal Diomaye di gouverner léegi ñëwagul dañu la agsi àggagul si quoi mais li ñu taxaw ñu kat jon mooy Diomaye président Sonko premier ministre lépp mu ngi doon nag même ñi ma di wax may association lañu toog tali di wax dajale ñun seen baat moo amul niveau mais ñun baat am na niveau ñun ñooy gouverner ñoo doxal lépp ñoom jub ak juba di wax pos amul négocier voilà. léegi réconciliation bi ñuy wax ni at barki démb rek Abdourahmane Diouf wax na ko ñu fàtte lépp bàyyi lépp wax jooju ànd nga ci. moom ànd ma si parce que moom ba ñuy xeextoon bu ñu bàyyiwoo kenn ci leneen rey ñu doom rey ñu mbokk rey li mu wax noonu président waxoon na ko. non mais waxu baale quoi waxu baale ndax ñu baale quoi réew mi Sonko nee na man du ma baale li moom moomul li moom laay baale ñu rey ay doomu jàmbur la ñu maa ngi alerté nag ministre de justice mooy ku jox wàllu lépp wàllu justice atte bi na woote Yacine Fall na woote nu mu gën a gaawee atte ñii parce que noonu pas mal Ndour tudd kii tudd Pa Abdoulaye Touré boo si kii pël yëpp muy appel da ngay jël ñu ko loolu du yoon parce que citoyen Sénégal la bokk dañ koo torturé jàpp ko dóor kañ ko dégg nga Pa Malick Ndour lu mu wax fi amul ah fa taxaw publiquement ne mu wax lu garaaw ñu oo ko tax ko bàyyi télé ah mais loolu du yoon quoi nañ ko téye parce que li mu wax crime la mais lu mu téye booy bi nii lu mu wax la wax ah Lamine nu ko téye Lamine Daaro waaw lu ko téye waxul lu am solo mais kii wax crime la daf ne mën nañ benn mouvement dem attaqué président Diomaye la wax loolu crime la nañ ko téye ah mais réew ba ngay làq doom dañu leneen de ñun duñu ay xale ba xam dama leen quoi Diomaye na nga bàyyi xel te bu baax Pastef mu nekk au pouvoir Pastef parti Pastef mu nekk au pouvoir mais pas coalition Diomaye président parti au pouvoir mu nekk Pastef na leer nañ. léegi doo wax ci opposition ñi nga xam ne jël nañ xaalisu réew mi après daw dem yow looy wax ci loolu nan la gouvernement bi mën a procéder ba loolu mën a dellusiwaat ci loolu amul niveau sàcc lañu parce que li nga moom boo ko jëlee daw sàcc nga ñun état moo am fulla dem jëli leen ba kenn ngay mbi léegi nekk Maroc kii jege na lool état mën na jël ay léegi mooy kan mooy Macky Sall waa day leer waaw ma ngay wooyee mu ñuq la ngay wooyee mu ñuq Sall nga koy jëli parce que moom lu jël njaak booy njaak nguur am fa 87 morts yu dee si nguuram moom moo leen rey waaw 87 moo rey ñooñu Macky ngoo téye suñu gën a gaawee état mën na loolu état mën na ta avion dem dégg ñu tàpp ko tëj ci prison parce que boo xoolee fii Afrique ku ci am cas lay jëli moo jóge sa après ba mu dee fii Macky mii waaw yaakaar nga ne ku muñ ta jëli Madiambal Diagne ni France ñu war ko indi muy tee waaw ku muñ ta def loolu mën ngaa indi non ça état lu mu amul gaan état lu mu mënul amul kanaa kay mu nekk amul bi ko neex mais li mu mënul amul bu tey léegi mooy wutulee fii Madiambal Diagne ok waaw état lu mu amul mais noonu la nañ jàpp sàcc yi mu gën a gaawee nañ jàpp teel ok bu nga wax nga bàyyi ay milliards woo ko ay da ngay lancer appel pour président ak premier ministre ñu def ay procédure pour mën a jàpp ñi nga xam ne yàq salfaane leen alalu réew bi pare dem ak moom d'accord merci beaucoup mu nekkoon benn patriote ak benn sympathisant boo xam ne ci Pastef la bokk ñu ko doon interview bi rek ici fi nga xam ne foofu la meeting bi war a amee loolu it muy stade Léopold Sédar Senghor fii ci esplanade bi looy tàggatoo bu looy wax waa Amine TV ak looy wax ci organisation beeg yooyu noonu ñu demee. remercier di leen si bu baax a baax parce que yéen vraiment jàmbaar ngeen seen liggéey rafet na trop macha allah ñu ngi koy bàyyi xel donc di wax premier ministre Dogo yaa fi ne ñu leen bàyyi xel. léegi dañuy jëlaat beneen intervenant ñu laaj ko nan lay préparer bés bi ak lan mooy teewaayam fi actuellement te bés bi ñëwagul. dafa gi ñu lay jaar. waaw ñu ngi delloo jaar. alhamdulilah waaye ngi jàmm. ñu ngi jàmm bu baax. El Hadj bu Sonko la. alhamdulilah léegi El Hadj bu Sonko ah. waaw léegi El Hadj bu Sonko ñu gis ne bés bi le 8 la. waaw léegi yow nga teel a ñëw toog jël sa place di xaar lu waral teel a ñëwaat bi lu tax nga teel a ñëw en fait. waaw El Hadj bu Sonko la bi ñu déggee événement ba léegi duñ def lu dul di ko rafetlu. kontaan trop chaque jour ñu ngi koy bëggee ci réseau yi à travers télévision à travers yéen. di kontaan trop donte fi ñu dëkk sori na. mais tey dañu nag sax suñu liggéey ñëw xool comme chaque jour patriote ni ñu koy defee bu ñu amee temps bu ndaw ñëw xool événement bi fi muy amee et tout pour mën a dem préparer à la base mën a ñëw teewal kilifa gi mën a wuy si kilifa gi mën ko fekk si ñëw déglu message bi muy jagleel. yow fan nga jógee bu ñëw ba fii. maa ngi jógee ba Kër Massar plan Jaxaay commune de Jaxaay laa jógee
donc boo déggee commune de Jaxaay xam ne sori na voilà. donc yow daal foofu nga jógee foofu nga Jaxaay nga jógee bàyyi sa yite yëpp ñëw teel a jël sa place di xaar pro quoi. ma ne la damaa dagg sax sama liggéey boobu. sama liggéey dama koo dagg pour ñëw xool fii nu mu mel delluwaat préparé wu à la base mën a teewee bis bi incha allah. léegi ci sortie pro bi sortie bu mu mujjee def di annoncé meeting bi man damaa dégg mu ne dafa am après le 8 avant le 8 mais aussi durant le 8 léegi yow boo defee jàngat ci loolu lan ngay xaar ci yooyu yëpp mu wax lan ngay xaar ne réellement Sonko loolu la bëgg a wax loolu la bëgg a wax population bi ak lan la bëgg a waxtaan ak ñoom amoo ci ay quelques notions nga mosal ñu ci tuuti. waaw loolu ñëpp comme ñëpp rek dañ ci am njort rek njort bu rafet rek lañ ci am te gëm nañ ni incha allah dinañ ci am ay nouvelles yu baax nouvelles yu dëgër yoo xamante ni incha allah déjà avant le 8 ñu ngi koy confirmer boo xoolee gouvernement bi ni muy doxee xam nga ni affaire yi ñu ngi commencé yemmeeku ndànk-ndànk. commencé na yemb quoi. dina yemb ndànk-ndànk donc après le 8 incha allah dinañ jàpp nañ ni affaire yi dana gën a baax. man lu may ñaan sénégalais yi rek mooy ñu am patience. ñu am patience parce que ñoom ñoo fi jëlee li nga xam ne moom moo fi nekkoon. te li fi nekkoon ñëpp xamoon nañ ne baaxut. dañuy waxante dëgg te yàlla tax révolution lañ def. révolution bu metti man mii di wax ak yow dañ ma dóor yu metti musuma ko wax fenn ay duma yu tar. yow fan lañ doon duma bi fan la nekkoon. ñu ngi ma jàppee Jaxaay ñu ngi ma jàppee yoonu diggante Kër Massar Jaxaay fa lañ ma jàppee dóor yu metti. ban circonstance lañ la jàppee da nga doon manifester durant les manifestations wala loo doon def. man daanaka bi ñuy jàpp pro lañ doon manifester taal suñu koñ taal suñu tali parce que ñun mosuñu yàq en fait mosuñu yàq yëfu jàmbur mosuñu sàcc yëfu jàmbur. ñun li ñu doon def mooy manifester te mu nekkoon suñu droit constitutionnel man looloo ma gënoon motiver man dama doon wàcc ba pare dem manifester ñëw taal tali bi te mosuma jël yëfu jàmbur mosuma toj yëfu jàmbur li gënoon tax ma doon manifester booy li fi nekkoon baaxut mënoo nekk président nga ne yow président nga le père de la nation benn sénégalais dee nga toog di seetaan ñaari sénégalais dee nga toog di seetaan ñetti sénégalais dee nga toog di seetaan man si laa ne kii du président kii c'est un président boo dañ ko war a combattre. moo tax ma doon yeew jug chaque jour bu ma wàccee dem solu dem manifester ji pour Macky Sall jóge fi. yow ñu gis ne li nga doon xeex ba taxoon ñu torti la fi xam nga torti laa koy xam ma ñu dóor la ceeg yooyu noonu yëpp ñu gis ne yàlla def na ci sutura def na ci xéewal ba ki nga doon xeex yàlla jëlee na ko fi indiwaat ñeneen mais est ce que li nga doon xaar ci keneen ñëw est ce que li nga doon xaar commencé nga gis yoon bi wala comme nan la demee noonu. waaw comme li mu la wax rek ba léegi ñu ngi ci am njort mais ci benn côté dama bëggoon rek nga may ma lancer affaire président de la République son excellence di wax ni excellence ñu ngi lay sant di la gërëm waaye tamit ñu ngi lay bàyyi xel di la wax nga bàyyi ñu xel umpale woo ni président révolutionnaire nga ñun dañu révolté dañu xeex bu métti yow wax nga ko ci benn discours am dañu xeex bu métti ba egsi fii donc à mon avis président bi mu egsee pour man dafa waroon réparer injustice bi fi nekkoon a commencé ci lan mooy suñu leader parti injustice bi ñu ko teg nga régler ko ba mu ne cocc après ñu doog a jublu ci leneen pour man président loolu mooy premier combat la ñu waroon démarrer parce que suñu président dañ ko teg injustice boo xamante ba tey jii nii mu ngi koy dund te loolu jàpp naa ni teguwul te ci dëgg rek la nekkoon ci dëgg kese la nekkoon boo gisee sénégalais yi mobilisé wu ci ginnaawam lii du Pastef rek di nga xool fii day fees tell sénégalais ñoo ko jox bopp te incha allah dinañ ko gisaat dafa bëgg Sénégal loolu la rawee opposition bi daf leen gën a bëgg Sénégal gën leen doon patriote gën leen jub gën leen am ay loxo yu set donc kooku wóolu nañ ko à 100% pour jiite réew mi pour jiite Sénégal ànd ak président de la République donc président de la République lu ñu lay ñaan mooy nga réparer injustice bu teg suñu président Pastef nga réparer injustice boobu ñu ngi koy ñaan ñun chaque jour bu ñu tëddee ñu ngi koy xalaat. mais nan la koy réparer nan la koy réparer. ba tey mën na nekk président moo yor coggal guy gi moo ko yor donc man pour man war na koo mën a réparer président de la République bu ci jubloo war na mën a nekk te incha allah man loolu laa gëm dana ko réparer te suñu président dana nekk candidat incha allah. mais grand da nga war a xam ne tamit réparer cette injustice là président mënut a ñëw rek di réparer injustice comme ça loo gis dafa am yoon dafa am fuñ ko war a jaarale ko fii boo affaire bi leer nga door a mën a jaar ci lu mais kenn mënul ñëw rek defar injustice comme ça. waaw loolu dëgg la moo tax ma ne la. ko yoon boobu xal nañ ko ñu ngi koy xal wala xalaguñ ko. non loolu ba léegi amuñu ci lu ñu leer mais li ñu wóor ba wóor. xam nga ci bopp rek ñun wóor nañu ni président Diomaye dina taxaw ci loolu parce que président Diomaye moo ñu gën a bëgg en fait moo ñu gën a
bëgg sax président Sonko moo ñu ko gën a bëgg boo xoolee seen doxalin ñoom ñaar ni ñuy waxee ak yow man loolu laa gëm naa ni ñoom ñaar lii la kenn mënu leen takkale amul nit mindeef bu leen mën a takkale. mais nga yaakaar ne yow tamit est-ce que am na ñu leen di jéem a séparer wala amut. wala bu fekkee am na loo ñu ciy wax bu fekkee amul aussi loo ñu ciy wax. loolu am na ñu koy jéem. ñan ñoo koy jéem sax sootu moom kay nga xam. ñooñu lan la xam nga leen. déggoo ma la nga xam ko ñàkk koo xam affaire bi leer na. waaw mais ñi koy jéem loolu. ñi koy jéem léegi kan moo leen may buntu boobu président. waaw loolu xam nga ndox xaj na fu ne. puso dafa sew xaj na fu ne. donc loolu mënul ñàkk. mais ñoom laay wax ni c'est peine perdue parce que diggante bi ñu koy sos du tey dama leen bëgg a waxaat rek bu amee ñi nekk ci gi suuf di wax xamal nañ ni xoolal dañuy nekk ci lu leen neex rek c'est peine perdue diggante bi kenn mënu koo yàq parce que diggante la boo xamante ne pour defar Sénégal la looloo ko tax a jug en fait defar Sénégal parce que Sénégal du benn nit rek moo ko mën a defar ay taala donc foofu la tàmbalee mën nañu sosoltu ak ñeneen. loolu laa gëm na Sénégalais yi muñ tuuti 5 ans yi incha allah 5 ans yi ci topp man gëm naa ni dëkk bi dana changé gëm naa ni affaire yi dana baax incha allah à travers pôle yi ñu lancé pôle yooyu bu yàlla defee lépp liñ ci wax mu am te incha allah dana am parce que bu nekkee ci gouvernement Sonko président Sonko rek kenn waxatu jubal duggante bi mi ngi dox donc incha allah man gëm naa ni lépp dana baax. ok mu nekkoon je crois Lamine Sonko ah. non Lass bu Sonko ah mu nekkoon Lass bu Sonko léegi Lass bu Sonko sans plus tarder ñu dem ci leneen léegi dañ lay laaj looy lancé ak population bi ak looy ban moo ngay tàggatoo quoi. waaw li may tàggatoo mooy nañ ñëpp pare le 8. incha allah ñu ñëw. yow de pare nga parce que ñëw nga déjà. waaw man gis nga maa ngi nii fii laay toog ba presque 19h maa ngi fi 20h sax fa laay jógee fii incha allah mais li may ñaan mooy na sénégalais yëpp mag xale ndaw. paa ak maire nañu ñëw wuy si nañ ñëw teew déglu message président parce que gëm naa ni loo am solo lañ ñuy wax loo xamante ne day jëmale Sénégal kanam te li muy woote du Pastef rek monde entier Sénégal ci boppam la woote ñu ñëw wuy si ko mu wax leen lim ko Sénégal dénk fii la toll fii la ko yóbbu fii nii lay demee ay bonne nouvelle rek. bëri ñu ngi xalaat ne peut-être mun na am nagas. non moom naka jekk comme niñ koy xamee suñu njiit la dëgg rek bu waree wax loo xamante ne am na ñagas da koy wax jaar ci digg bi pare na ci. donc dëgg lay andi lim dund lay andi lim xam lay andi lim bëgg a def lay andi lim proposé Sénégalais yi lay andi incha allah. ok merci beaucoup mu nekkoon kon benn patriote boo xam ne dañ ko fekk fi sur place mu jóge bokk Kër Massar Ñàkkurab nee na bàyyi na jaxaay nee na bàyyi na liggéeyam yëpp. vraiment ñëw teew ci bés bi ñëw na déjà te lu wét jotagul donc muy prouver aussi engagement bi nga xam ne am na ko ci sur son leader monsieur Ousmane Sonko muy lancé waat aussi appel à toute la population du Sénégal pour ñu ñëw teewale bés boobu noonu déglu Ousmane Sonko xam li muy wax xam fu mu bëgg a jëm ak réew mi léegi sans plus tarder mon caméraman doyen dañuy demaat. ci stade bi di préparer surtout département Dagana suñu leader di Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi mu ànd rawatina madame le ministre Yacine Fall nga xam ne mooy suñu leader ñii ay jigéen ñi département Dagana bi lañu ñii nga xam ne ñoo fi ñëw di diis bokk seen mag yi bu département Dagana dañu wax ni mosuñoo gis lu mel nii si àddina vraiment li ma gis kéemtaanu yàlla la mooy yàlla daf ñu may koo xam ne vraiment baax yiw na jub na jubal jubbanti teebi jaamu ko ci yàlla lan na boo gisee ngay taalibe ñun ay taalibe lañu ay ustaas lañu ay imaam lañu ay nit daara lañu lépp leen leen jàngale pour nit ak ko fekkee ba kii kon yenn chanson ko bu dundee ak secteur bi ñu gën a dem ci kanam parce que je dis population bu toll nii ay milliers de personnes comme yaay jëlee wax ci set ma ngi nii man sama ci ay regaat maa ngi jëlee sama bopp di nga ñii ñëpp ñoo jëlee sama bopp ñoo baale seen bopp ñu ñëw si bopp ñooy lekkal seen bopp lan moo tax parti bi pour changer Sénégal bientôt mu nekk réew moo xam ne dafay delluwaat mu nekkoon kulungaay nañu gëm yàlla ni yàlla changé na Sénégal. waaw ñun ñoo ngi fi teewal waa département Dagana bu Dagana
di am contentement ak mbégte rek di ñëw fi nag depuis démb suba lépp ngir président Ousmane Sonko di kontaan si teewaay fii ñëw jàkkaarloog président Ousmane Sonko jaral nañu lu nekk nag xaaruñu si dara tamit te ñooñu jógee ku ne xam na ni département Dagana sore na ak Dakar waaye jaral nañu te ñu ànd ak tàngoor bi ñëw fii di am fierté nag bu baax ci ñëw jàkkaarloo ak ñoom fii ñu ngi kontaan bu baax di ñaanal ñëpp jàmm di wax tamit fépp fu waay jógee ba ñëw fii yal na la yàlla delloo ci jàmm ak salaam. Bandiraɓe mi calminama goɗɗo e ɗum e yettode mum mi weltanima Ousmane Sonko mbeɗa ummi Dagana département de Mbar commune Richard-Toll mi salminimon goɗɗo innimo e yettode mum yo Allah lowti enen dow jaam mi waɗi moon ziyare ha tiiɗi Ami Collé Fall toon ɗon Daouda Feere Gagnane Sow assalamu aleykum télévision Dakar